jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel fii ci info Actubuzz ñu wax ci lu soxal maire bu Ziguinchor moom ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko nekk leaderu opposition bi nekk itam maire foofee ci Ziguinchor ginnaaw bi nga xamante ni tabb nañ ko tekk ci bopp maire bu Ziguinchor mu tegoon ay programme yu am solo tudde woon ko Brooke loolee waral ñu doon amalaat ay defaraat ci li nga xamante ni mooy canal yi nga xamante ni dafa fattu woon ak itam seetal li nga xamante ni mooy tali foofee ci dëkk boobee di Ziguinchor loolee waraloon mu amoon benn projet ngir rek gën a améliorer maanaam gën a taaral gën a defaraat marché bu Ziguinchor bi ba mu mucc ayib loolee waraloon ñu lancé woon li nga xamante ni moom moo di programme bi marché ba nag liggéey bi mu ngi toll fii comme ni nga xamante ni ko gisee ci image yi mu nekk ci cëppaa ndaw la mu nekkit loo xamante ni dina nekk mbégte ci commerçant yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon foofee ca marché bu Ziguinchor kon lu yàggul dara rek dinañ leen livrer waat li nga xamante ni mooy marché boobee ñu commencé fa liggéeyaat waaye itam nekkit amaat nekkin boo xamante ni dina wuute lool ak ni nga xamante ni la marché ba nekk woon kon mu bokk ci jéego yi nga xamante ni moom maire bu Ziguinchor mu ngi ko teg foofee depuis bi nga xamante ni jël nañ ko teg ci bopp gox ba foofee ca Ziguinchor moom Ousmane Sonko mi nga xamante ni jamono ji ñuy wax ak yéen mu ngi sax ci ay jafe-jafe yu mu am ak yoon ñu bëri jàpp ni loole du lenn lu dul mbiru politique ba loolee waral jural ko ab grève de la faim boo xamante ni moo ngi ci ba jamono ji mu nekk fi nga xamante ni moom moo di réanimation comme niñ gisee démb ay soxnaam génn di wax jafe-jafe yi nga xamante ni wala sax situation yi nga xamante ni fi lañ koo fekk moom mi nekk seen borom kër di Ousmane Sonko kon daal marché bu Ziguinchor moo nekk noonu nekk ca jëppaan ndaw la di waaja pare ñu jébbal ko li nga xamante ni mooy commerçant yi Info Actubuzz